السلام عليكم بوكي عند الشين يوتيوب داري القرآن نيلين دي نيو دي لين زياد دي لين دلال تي فيديو ين باو خدف شين بي بودي أبوني غو نغاي أبوني شين يوتيوب نون نغا جيسي إكان بي نون لاني أبوني دي لجا جفت باو خباك تي سيفور بي أك كومنتر بي أك أم بي ني أمي سنو فيديو دي نيو أك تي لسون يكوب نيك باو خد دفيرك بعد بو نيو جيس mu am rëdd bu xonk bi muy wu mooy wu wu bis topp di ay bis topp di da boo ko boolee mu nekk wu ay da wu ay da nga boole ko mu jox la wu ay da wu ay da wu ay da ba di nag daa defee wax wu wu ay kebele suufin ba soon di stop di bu buñ commencé masque yett lu muy doon ba waaye masque lonk leen commencé moo tax kon lu muy doon bu mu nekk bu ri fa di mu expliqué woon nañ leen diggante ri bi nga xamante dafa nekk ci biir xaraf ak ri bi nga xamante ni dafa jeexal xaraf bi ak ri bi nga xamante ni moom mooy tàmbali xaraf bi ñoom ñëpp ñu koy bindee boo gisee bi ñu weesu sànq mooy wu ay da boo gisee ay gi moom moo tàmbali xaraf bi moo tax gisee ni ko bindee foofu boo gisee beneen ay bi bis topp baat bis topp boo gisee ay boobu dafa nekk ci biir xaraf bi ci digg bi la nekk moo tax noonu lañ ko mën a bindee comme mu nekk bu ay fa nga boole ko mu jox la bu ay fa bu ay fa bis topp di nu nu xi la nga boole ko mu jox la nu xëy la nu xëy la bis topp di nu gis nga nu ñu ngi koy bindee day am tomb ci kaw masque lunk nu chu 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 masque dañ ko masque ci kaw moo tax masque lunk mu tooy mu nekk chu nu chu ra nga boole ko mu jox la nu su ra nu su ra beneen bis topp di na gis nga boo xoolee na masque bi dafa nekk masque yett boo xoolee nu masque bi masque lonk la léegi mu nekk na chi gis nga boo xoolee bu njëkk bi li nga maasoon masque yett masque lunk kon ci kaw mu nekk chu waaye bii dañ ñëw masque ci suuf kon mu nekk chi to na chi to nga boole ko mu jox la naa chi to naa chi to bind bis digg bi mu nekk xu bul wax xo bul wax leneen da nga naan xu xu li ba xu li ba nga boole ko mu jox la xu li ba xu li ba beneen bis topp di xu xu mi la xu mi la nga boole ko mu jox la xu mi la xu mi la beneen bis topp di xu gis nga xu ak xu bokkut xu li xo xu li xo boo ko boolee mu jox la xuli xo xuli xo beneen bis topp di xa gis nga xa gis nga buñ ko masqué masque lunk mu nekk xu ñu masque masque yett xa mu nekk xa la to nekku tade to mu nekk xalato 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 beneen bis topp di ju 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 li sa ju li sa boo ko boolee mu jox la julli sa julli sa gis nga ju li sa nga boole ko mu jox la julli sa
benen bi stop di fu khu khu hi ma bu done fu bu fekkon fu la tombe ci souf lay nek bu de khu tombe bi ci kaw lay nek comme ni ma len ko waxe won dem alcorane dafa am ay version bu de ñun version bi ni jang tombe bi khu tombe bi ci kaw lay nek bu de fu tombe bi ci souf lay nek mais bu de benen version bi xamantene tamit siw na trop muy hafsa mom tombam budé fu tombe ci kaw lay nek budé xou ñaari tombe lay def ci kaw xamna ni lolou dañu mësa ñew indi ci vidéo indi différence sen digënté ñom ñaar kon mu nek xou hi ma xou hi ma boko bolé mu jox la xou hi ma xou hi ma benen bi stop di hu gis nga hu buñ ko masse masque yett lu muy doon h buñ ko masse ci souf hi mais bi din ko masse kaw masque lunku nek hu ri ma hu ri ma bako bolé mu jox la hu ri ma ben bi stop ti zu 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 li kho gis nga batay kho gis nga bo xolé biñ jëk wax sank khu lañ wax dañ ko mas mas ko luñ ko motax bi ñoo nek kho mas ka yett la am ci kaw motax lool may différence bi kon mu nek zu li kho boko bolé mu jox la zu li kho zu li kho benen bi stop di wu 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 si ha wu si ha boko bolé mu jox la wu si ha wu si ha benen bi stop di ru ru hi ma ru hi ma nga bolé ko mu jox la ruhi ma kon defna ni leerna non lañuy ijé non lañuy bolé da ngay wax baaji ba paré do gadi kay bolé bu ko défé dañuy bayyi vidéo bi nonu mu daw bu ko défé kenn ki ñuy suivre leçon bi kenn ku nek ijeel ke sa bop waxal sa bop bu ko défé dañuy ñëwaat légui ci kalam jaaraat ci ben yoon bu ko défé dañuy bayyi non du am son du am dara ku nek ijeel sa bop lu mat ay 2 minutes légi bu ko défé bako jëlé sa bop ba lépp ag après nga dégglu wat ñu ngi waxaté da nga xam baaj yi nga xamantani wax nga ko nekul non ak baaj yi nga xamantani wax nga ko mu nekk non kon nañ taxélu tuti ku nekk waxal ko bopam
kon def naa ni mbokk yi kenn ku nekk war na ki jël boppam, léegi dañuy ñëw nag léegi jaaraat si. Ku nekk da nga xam baat yi nga xamante ni wax nga ko mu nekk noonu ak baat yi nga xamante ni wax nga ko nekkul noonu. Liñ si jubli rek mooy maanaam kenn ku nekk di jéem pour mën a ijjal boppam, ndax ijji noonu lay doxee. Da ngay jéem di wax di yàq, di wax di jaxase noonu comme ni ñuy jéemee si yeneen liggéey yëpp nga xamante da ngay def du nekk noonu, nii la noonu donc lay demee. Léegi nag ñu am ñu mën ñu jàkkaarloo ak yéen di leen wax nii ak nii, mais mën nañ def ay vidéo yoo xamante ne da nga si mën a jaar nga jàng li ngay jàng lépp, kon ñu jaaraat si benn yoon. Mi ngi nekk wu ain da, boo ko boolee mu jox la wu ain da, bis topp di bu ain sa, nga boole ko mu jox la bu ain sa, bis topp di nu xi la, nga boole ko mu jox la nu xi la, bis topp di nu shu ra, nga boole ko mu jox la nu shu ra, bis topp di na shi to, nga boole ko mu jox la na shi to, bis digg bi. Mi ngi nekk xu li ba, nga boole ko mu jox la xu li ba, xu li ba, bis topp di xu mi la, nga boole ko mu jox la xu mi la, xu mi la, bis topp di xu li xo, nga boole ko mu jox la xu li xo, xu li xo, bis topp di xa la to, nga boole ko mu jox la xa la to, xa la to, bis topp di ju li sa, nga boole ko mu jox la julli sa, julli sa, bis topp di fu bind bi suuf fu hi ma, nga boole ko mu jox la fu hi ma, fu hi ma, bis topp di hu ri ma, nga boole ko mu jox la hu ri ma, hu ri ma, bis topp di zu li ko, nga boole ko mu jox la zu li ko, zu li ko, bis topp di wu si ha, nga boole ko mu jox la wu wu si ha, wu si ha, bis topp di ru xi ma, nga boole ko mu jox la ruuxi ma. Kon def naa noonu la ñuy ijjee, noonu la ñuy boole di ñaan rek yàlla mu defal ñu ñëpp li nga xamante ni ñu ngi koy jéem a partagé askus néew, mu defal ñu si ay tiyaaba yu dul jeex. Di ñaan yàlla képp koo xamante ni yaa ngi suivre chaine bi wala suivre yoo ko sax te bëgg mën ijji mën alquran, yàlla yàlla defal lu kawe sa njort ci barkeb alquranu karim. Ñaan yàlla rek yàlla mu defal ñu dégg ak topp, te mosal ñu ci dégg nañu waaye topp ñu. Lépp lu si jub ñu xam ni yàlla la, lu si dëng ñu xam ni matatik doomu aadama la. Kon di la wax ni bu dee abonné go chaine bi da ngay daw YouTube nga bind daaree alquran comme noonu ñu ko bindee ci écran bi, chaine dana affiché dana génn. Bu ko defee da ngay bës foofu ñu bind s'abonné, nga daal di bës bouton j'aime bi, mooy tax ñu xam ni que vidéo yi neex na leen. Bu ko defee nag daal si teg li nga xamante ni mooy notification bi, mooy tax bépp vidéo boo xamante ni daaree alquran dugal na ko da nga si jot. Bu la neexee tamit nga dolli ci commentaire. Jaa ngeen jëf.